Kipas TV. Abonnez-vous pour une vidéo en direct. Donc, question suivante, internet, je vais vous dire que si je suis en train de vous dire, je vais vous dire que je suis en train de vous dire. Si je suis en train de vous dire, je vais vous dire que je suis en train de vous dire. Si je suis en train de vous dire, je vais vous dire que je suis en train de vous dire. Si je suis en do ken do xol lol jigen ta mas do joxe conseil bobu ah deet mom bima jike jire daga tiaga xol ba sedna ci glacé ba ma reuy tiali wa war na xamni na wax deug yalla lolou neex la joge ji epp ah wa joge ji forox ji da bëgg na nga wax ay sa dafa am ay terme yo xamanteni bu ko goor utiliser moy terme extrême ci tatagal jigen ya tiaga moy ken li ngay utiliser femme yi ngay utiliser dafa high level amul bat bu ko meuna déterminer motax mo la raga tiaga parce que tiaga ça veut tout dire buñ ne jigen dafa tiaga moy lepp ngi ci bir lol la ci deuker bëgg wax munu fa nek na da nga jogé femme bi ngay def li femme bi ngay def li mu boole le lepp motax mo la raga tiaga lol kay wax deug yalla kay tagal ci jigen nak da ñuy xasse jigen moy jigen jo xamanteni ni bon wala day taa pour se passer Je suis très bien. Di ñak man bu may def sport duma ñak te duma lek lu bari waaw bu fekke ni day donc graisse gu bari meun nay tax nit ki du gaaw ñak attention barki dem fan ye émission bu le passé mang koy wax bay joxe exemple beuru pot yi nga xamanteni leg leg mom lañuy faral di def ci kër yi diko ndiké alors que mu nek margarine bo xamanteni dañ ko wara toggu avant que ñukoy utiliser bu fekke ni graisse bi dafa beuri ci sa yaram por yi nga xamne ci la sueur du war di jaar pour guen por yoy lay fatte wax deug fa yalla donk nak bu fekke ni li tax ngay baña ñak dafa nek lo xamne traitement intérieur lañ ko wara def bel et bien que bo jëlé li raxas bir bi di raxas yaram bi mu na tax ngay ñak wax deug yalla d'accord coach donc question suivante internet bi mom da fay laccé né damay laccé ba xam ku am infection dina ëmb j'ai besoin de solutions je suis mariée depuis 3 ou 4 ans et j'ai même pas d'enfant solution pour une femme qui n'a jamais tombé enceinte ça dépend ci degré infection bi fan la toll infection ay niveau la infection ay degeure la néna la amna infection fu muy tollu tay ci jigen da fay dem ba da fay yak manni goor tay ni ndoxum city di def jigen ba tax muy yak ndoxu goor non itam la infection meuna defé jigen ba sa bu goor éjaculer ci yow spermatozoïde yepp lay ray donc meuna nek ça dépend ci fan la degeure infection bi toll donc dem ngay hôpital defal nañ la analyse keur yi genn na wotel numéro yoy affiché wu ci ba écran bi nga yonné len résultat yi buñu xamé fan la degré bi toll ñu traiter la sa infection nga takalé ko ak mom d'accord donc question suivante internet da fay la tiéné na sama man dama am ñaari lamine donc dama opéré won amygdale mais lamine bu ndaw bi day génné lu wéx té da fay metti trop wa bu dé lamine bu mag ak bu ndaw la ké kon ñi ñepp ñaari lamine lañ wax d'accord bude dama am ñaari lamine té mel lu extraordinaire effectivement bude le bu mag ngay wax ak bu ndaw mom ñun ñepp ñaari lamine lañ yor kanta nak def nga opération waye téréwul ba ndëgëni donc lamine bu ndaw bi di génné wat yu wéx yoy moy ke ni kon sétul da yuro lek d'accord ah oui amine dal bi wirul wax dëgg fa yalla fan ma ngi gis ben vidéo buma gaay di rectifier dima wax ni da nga joom ci bat bi ni ko tuddé mais amygdale la moy pitch yoy pep yoy ma don wax ni mom moy genn des fois donc yoy la wax dëgg fa yalla dafa sété gul ci yow rek d'accord mën nga op da nga yakar ni opération mom dafa nek lo xamanteni quelque chose bu miracle ba buñu ko défé rek après lepp lay sét wécc a dédét mën nañu opérer tréwul mu dess ba légui da wéregul lé bis bu wéredatul genn bu soobé yalla d'accord coach donc question suivante interrompu mo da fay laccé né sama jabar suñu défé rapport ba paré suñu paré du nanguma dal ko ah da fek mu doyal di waaw waaw lu neex tamit da day doy di waaw ah waaw d'accord waaw lu neex day doy ah waaw am na jigen ñoo xamanteni miya bu ñu xesse ba éjaculer wala bok bu ñu xesse ba jouir la bëgg wax paré nañ ci ni mu amé ay goor ñoo xamni bu ñu xesse ba jouir paré nañ ci
yalla lay bind outal jouissance liko différencier ak éjaculation lolou moy wax bi meun ngay sey digene muy genné ndox di toy nga yakar ni instant bi ni mi ngi excité wu wala bok mi ngi éjaculer alors que non agugul ci jouissance fo gisé digene jëkërem paré mu continuer amat avé bay lat deuxième rek c'est parce que jouir rek goor bo gis tay mu sey ak jabaram ba paré amat avé def deuxième rek cela veut dire que ni jouir rek la jouissance totale c'est la satisfaction totale du corps ya xamni yaram bi yeppay andandon ni bacci na lasara lool nak bu xese ba xew mom subati d'accord sa jabar nak meuna am ke da non day and ak jouiram lolou motax d'accord da ngay fexé yow tamit degu rete mir nak comme que mom bu daalo paret ni tayo do doyal da ngay fexé diko baña daal d'accord lumuy laal tamit mom comme paret nakay jarul laal tay ngeen tudd ba suba rek bu fekke jigen da doyal tamit tigour doyal da ngay fexé di baña daal diko baña daal rek da am xeg nak miya ni mu amé goor ñu gaawa daal lolou amé jigen ñu gaawa daal di da xamna ñu yakane faiblesse sexuelle goor do ngulay dal faiblesse sexuelle dal jigen amna jigen ño xamne nampi wène kep du doyal seuk para nañ ci ñom baxna nice cool fine d'accord amna jigen ño xamne du waté ba kessé ci biir du waté ba fa ngeen di fonanté ak rayanté nga du waté para nañ ja soxla wutub dara fim tollu awa ñoni ay jigen ñu faible lañ comme ni goor di éjaculer momé tam d'accord jigen nak da ngay fexé nak diko baña gawa dal la D'accord. D'accord, coach. Donc, question suivante, internet, da fay laccé nénal as ndax kew baxna ci jigen wala. Dedet. Kew mom wax deug fa yalla. Baxul ci goor, baxul ci jigen. D'accord. Kew ak lek souf ñoo bokk yam ci dooma adam wax deug fa yalla. Kew mom bako yalla sak ci aduna, biir taxul woon. D'accord. Effectivement. Ah, dedet way tamit lek. Jigen dañ ko bëgg lool rawat na bu ñu umbé. D'accord. Ay dañ kew gi. Effectivement. Donc question suivante internet bi da fay laccé néna as ndax aquarelle c'est bien pour les yeux. Ah ki da mel man lay tontu kon. Question bi ma posé won don laccé li wéxal ay beut da mel man lay tontu kon. Wa da fa né c'est bien pour les yeux. Jox nga ma lo xamanteni ni dina ko jël suma est prêt da dem pharmacie laccé. Aquarelle mooy la. Wa da fa na tout faile bu ñu def ci beut. D'accord. Tout faile bu ñu def ci beut. Lool la ko yaakar. D'accord. Am la ko fogg. Wa xamna rek sûrement. Ndax turu garab la day wax deug fa yalla. Wa turu garab la wa. Gisum ko ci maladie beut yi. Motax ma yakane xeyna kon solution wu beut la. D'accord. Bu ñak dina dem wuri diko ci pharmacie ba bu fekke day wéxal ay beut ma essayé bu samaay beut wéxé ma jox mi yaam essayé. D'accord. Way bala may jox mi yaam na essayé paré. Essayé wa essayé paré rek. Bu ko sooy beut mi gëna xong lay. Ok. Ni da gustu bam leer bala ma ko jënd. Nela wa. D'accord coach. Question suivante internet mo do fay lacc néna ju demande suma togué lu yag defuma entraînement. Suma reprendre suma commencer ñak sama yaram bi da fay xassan. Muy lacc ndax est-ce que lolu ndoxum ci ci la wala? Ah ndoxum ci ci man nako def wax deug fa yalla. Wa parce que da ngay deba dem ba rythme ñak bi lolu la organisme bi di tam. Légui nak brusquement bi ngay juk subitement rek un bon jour bëgg ko tamal yaram bi yépp andado di ñak bu fekké nga am ndoxum ci ci man lay waral lool. Donc nak lañ la ciy digël moy di fexé di sangu ba set tay diw da bala ngay dem entraînement bu defé ñak bi da fay genn lu excessif da fay genn bu baax mëna lay dimbali ci ñak ci xassanu yaram bob non d'accord ta bañ di sango ak saabu yaram bi waw kong wex tal ngay dem entraîner da fay genn yokku xassanaayu yaram kon nak delu wut lu neen diko ci diw lu jitu ngay dem entraînement mëna la dimbali wañi la xassan d'accord donc question suivante entraînement da fay laccé néna sama soxna da fa wannu lor bu bes mais biir bi da fay metti ensuite da fay waccu lu bari donc bu ne bu ngi ci mëne jaay ñu ko ci mëne jappalé massa dama waji dama yalla la yalla doole xulub muñ façon question da ya ko yegg d'accord ay bi like da façon question da nga koy deg mais gaay tay ñu ngi don nante tay pourtant question ki de gaay ñu xol ko jaay li di def na man dafa bu jigen bu umbe bu biir bi metti wul def ba ci wotti wul lu mi def bu wotti wul biir bi metti wul tam lu mi def dama l'hôpital di neum bi ko bu bëggul biir bi metti bëggul jabar ji wat dama l'hôpital di neum bi ñoo di biir bi amna nako yeeram rek dara nek xala tamit nek wa ndax defa tamit paray wa dañuy dik rek jël jigen rek may ko jëkkeur ça pour autant ñu préparer ko ci nan lañu wara géré jëkkeur dik rek na ciopir goor may ko jabar sa propre autant nga préparer goor ci nan lañ wara yoré jabar wax deug ya ñuy teulaxtal lax rek di apprentissage bu tayé ñu sétane as dégg mu wax waxi dofam bu suba ñu sétane benen course mu wax waxi dofam ñu dajé la rek wa jigéen sénégal fim tonni seyup dajé la seyup dajé la lañuy seyup fim tonni d'accord mbotay ba ngay dem amna fi ben mère nanduti mère ko bay na da ngay dem nangam defal ko li jëkkeur ñi ngeen ñu may sétane xam nañ li wax waaw tour ba
saw tour bo ci dem fim doni amna magget bo xamanteni ni wala ko xamanteni ni seyda tay batass moy tok tour mo yar wat tour d'accord wala des fois mom lañuy di wal badjina wax yek nangam ak sangam mom dal mo yar djegg ji ku ci préparer ki sax mom ngay dem mom mo lay préparer li nak sey fortatu bo ni ñi def mom mo ni yobbe yi wax deug fa yalla mais nak da fay bax yow bi nga xamanteni tay yow yaay goor au moins nga am ko xamanteni ni sa grand la mu jitu la ci bir negu sey wala ko xamne tay sa bay la mu jitu lu ci bir negu sey genre question yi ni ni warna meuna baña exifi wax deug fa yalla bu fekkone ni am nga grand tay bo xamne tay yaay doon faral di échanger ak mom mo xam ci place liguey kay wala mo xam feneen ak feneen ak feneen mënum nga ci am solution wala bok nga am amé ci xam xam avant nga exifi wax deug fa yalla yoy moy les mesures d'accompagnement yi nga xamne ni mom lañuy gungé ki ki na ci bir negu sey bu ñëkkan da nga dan tak jabar indi ci bir kër gi mu fekk fi sa yaay yag na ci sey xamna xamna jigen bu sa jabar soppeku mu meuna xamni soppeku na nan ko moytul nangam defal li defal li defal li mu fekk fi yow sa bay mom lañu olofi tudde goro c'est sa bay yag na ci sey xamna lu xew mu ko defé momé tam mu meun len di len gungé yeen ñaar bu problème amé ke sen digënté sax comme que roussel amna fa ndax pa bang ci kër gi mère bang ci kër gi ñu meun leena wo yeen ñaar ñep kenn ku ci ñu waxtaan ak yow ñu jubo waat ay ligi nak appartement ya xew hmm tak dawal yobbu ci appartement ngeen wit fa yeen ñaar bu la fekke nak amo ci ben expérience fa dé passé amna ci ben way jo xamanteni umbu jabar da xawon nako dof lo ye tek muju na jabar di def ko lek ko kayam ndaysar des fois mu ñew nako ordonnance bo xamanteni ba jabar di umbe ba bi mi wusin mom ordonnance mom danaka mom saxi meñu jënd ordonnance bi rek sa bu ñew nako ordonnance bi 15000 la 25000 la 35000 la muy lamb poste bay genn rek way ñu profito ci umbi tamit di laccé mala wax lolu gor bu joxé won nak ñu kar ko ci umbi rek ah jigéen ñi amna ñu xamanteni bu ñu umbé mom dañu dal di profito wéra wala échographie lañ ma bindal bo leen joxé ñu dem yendu ji seen kër yaay bu bu wara ñu ñibisi ma ngi dem wala sa kër yi yam fofu kon entendant ah kon baam waaw